waaye mënal moom sa bopp dafay jaar ci mënal sa bopp. ay fan ci gannaaw dama doon waxtaan ak sama benn wëllëre di sama xarit moom Sidi Maxtaar Ka ñuy waxtaan mu may fàttali 1926 bi sëñ Touba jubluwee ci liggéeyu jumaa ji sant ñëpp ne ku nekk na fexe ba dajale 140 francs defe naa mooy ñaar fukk ak juróom-ñett su doon suñu fan yi duñ ko jàppee xaalis waaye ci jamono mënoon na méngoo tuuti ak xaalis mu ne kenn ku ne na góorgóorlu ci dajale lu toll noonu ñëw def ko ci yoonu yàlla gi mu dekk ñi ni tubaab bi de bëgg a jubóog man tax na su ma nangu woon mu defar jumaa ji ba mu mat sëkk waaye su ma ko nangu woon it fa lay jaar moom ñu ba faw ndax ku la mënal sañal la ku la mënal sañal la mënuñu am jàngale bu wees googu ci souveraineté mu yokk ci nag ne lépp lu ngeen di sumbati leen ko jaarale ci yoon woowu te ku xam Tuuba ak ni muy doxee ak jaar-jaar yi ak fi mu jóge ba nekk tey dëkk bi mu doon nekk ñaareelu dëkk ci Sénégal te moom borom Tuuba bi mu koy sanc gaw ma ni wees woon na ay quelques néegu ñax li nga xam ni li andi loolu mooy topp ci njàngale googu ba ci lii ngeen mujjee sumb ci yeesalaat jumaa ji liggéey jumaa ji saa su amee rek dañuy gisaat njàngale sëñ Touba boobu te weesuwul nag nit ku ne war ngaa fexe kenn mënul dem ba ne soxlaatuma kenn ci àdduna waaye fexe ba li ëpp li nga soxla nga mënal ko sa bopp loolu buñ ko doxaloon ci réew mi tey lii ñu dal ba ñuy wax bor bu ñu àttanul ba lépp lu ñuy def ñu ngi yaakaar ni bu ci bitim réew àdduwul mënuñoo dem bu ñu doxaloon njàngale googu tey duñ ci yegg sëñ Cheikh Gaynde Fatma daan na wax naan nit ñi danga leen di laaj ci li ñu am li ñu mën waaye nga def ko fi ñu xam loolu it njàngale la gu am solo ci ni ñu yoree réew ba ci ni ñuy jëlee li ñuy soxla wala li ñu moom ci lémpo waaye gannaaw gu ñor koo def fi nit ñi xam nit ñi soxla nañu ay tali soxla nañu assainissement soxla ñu def ko foofa kon njàngale yi ñu ci mën a jël kenn xamul nu mu toll te du tey laa ko commencé wax yàgg naa ko wax ba tax nag su dee jëmm ju toll noonu la ñuy màggal dañuy santale yàlla ci lim ko defal te muy lu nit ñépp gis teg ci seen bët day doon mbégte ci ñun ñu dellu siwaat jàkkaarloog seen jëmm ju sedd gi ñëw ànd ak suñu délégation feddali kóllëre googu feddali cofeel gi feddali taalibe gi feddali it suñu pas-pas ak suñu gëm-gëm ci modèle boobu nga xam ni modèle gënu ko ci liy defar réew modèle gënu ko ci liy defar réew di feddali it ni jërëjëf président Ousmane Sonko ñoo ngi sant bu baax kàddu yii nga mujjee wax mu ne kàddu yii nga mujjee wax rek doy na lépp jarul dolli dara xanaa gën a dalal suñu xel rek di la seereel rek ne gannaaw bu ñu ko seereele suñu borom yéene ju baax rek moo fi nekk fii ñu toog sëriñ bi rek lañ fi toogal toog ak taalibe fas yéene doon ab taalibe ba faaw ndax sëriñ bi amul mbokk taalibe rek la kon nag na seen xel dal bu baax
ndax nekk sëriñ bi suñu borom Sénégal. boole gi ko suñ borom boole Sénégal mu ne Sénégal am na ci tawfeex ju rëy buñ ko xamee ak buñ ko xamul kon xel mën na fee dal sëriñ bi fàggu na lu mat a fàggu te réew mi ca la bokk ñaan na it lu mu war a ñaan ak ñaan na ko te réew mi dara jiitu ko ca lenn jiitu ko ca mu ne kon président Ousmane ñu ngi lay seere suñu cant yàlla bu baax di leen seereel suñu cant ak yéen ndax lu baax rek la ñu yéene ci yéen ndax xam nañ yéen it lu baax rek ngeen yéene kon ñoo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen ñaanal suñu borom gàttandu leen ak tawféex bi sëmb bi di rëy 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 yàlla na ko suñu borom yombal te yéwénal ko te barkeel ko loolu rek la ñuy ñaan loolu bi ñu ko dee ñaan ci réew mi yaakaar naa ne yéen lañuy gën a dimbali ginnaaw yéen loolu mooy seen yitte mooy seen yitte mooy seen yéene mu ne lu ñu ñaan ci réew mi rek yéen a ci jiitu kon jërëjëf liggéey baa ngoog ñoo ngi fi daal mu ne fas yéene sax ci li nga xam ne mooy suñu watteef bàyyi leen ci xel bu baax kon baye boo seen xel dal bu baax te ñu bokk ànd góorgóorlu di yéene lu baax di def lu baax di wax lu baax góor mënut a yaatu leneen ku wuutu Cheikh Ahmadou Bamba la ku bëgg jàmm la lépp lu yàlla dogal ci doomi aadama neex na ko bu sañoon kenn ku nekk la nga bëgg nga am ko adduna ak àllaaxira te kenn du yàqal kenn te xam nañ ne defar rek la tax a jóg kon ak jàmm mooy ndimbalul adduna bi mooy ndimbalul taalibe yi mooy jàmmam te lépp luy jàmmi Cheikh Mountakha Sénégalais